asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu asalaamaaleykum mbokk internet yi rawatina yéen ñi nga xamante ne siifur seen bu mag bi nga xamante ni mooy Afia TV waaye tamit di bàyyi xel seen émission bu mag bi nga xamante ni mooy li suñu biir nag tey dafay dugg ci li nga xamante ni mooy wàllum daara yi ku ne gis na ne fan yi coowul daara yi ni mu bëree ci li nga xamante ne ni mooy Sénégal lu nekk ñu ngi koy yàq daara yi waaye tamit lu nekk ñu ngi koy wax daara yi lu nekk tamit ñu ngi koy tuumal daara yi ba tax tey ñu bëgg ci ay leeral bu baax a baax léebiri ci askan wi rawatina ñi nga xamante ni ñooy suivre seen bi nga xamante ni mooy Afia TV moo tax tey ñoo ànd ak benn gan bu spécial boo xamante ni jàngalekatu alxuraan la waaye xam-xamam tamit dafa màcc loolu jëm ci li nga xamante ni wàllum daara muy Serigne Modou Ndiaye Xewar yor daara alxuraanul karim fii ci Touba gaaraasu Daaru Musi Serigne Modou Ndiaye ñoo ngi lay nuyu. jërëjëf Cheikh Abdou Mbaye ñoo ngi lay fay yob nuyoo tey nuyu waa seen bu mag bi ñu jàkkaarloo di waa Afia TV di jiitalit ci nuyoo yi nga xam ne ñoo ngi koy def Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal seen borom subhanahu wa taala guddal fanam wéral ko ba naal yi mu naal ci yoonu sëriñ bi lépp mat mu naalat yeneen waaye di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi nuyu siifur ci seen Afia TV. jërëjëf Serigne Modou Ndiaye tey nag dañuy dugg ci li nga xamante ni muy wàllum daara yi ndaxte fan yi coow leen topp loolu sëñ bi lu nekk ñu leen ko yàq lu nekk gars yi naan ñi ngi koy wax li nga xamante ni mooy Serigne daara yi ba tax na tey suñ bëggee xam sëñ bi lan mooy daara. waaw jërëjëf sëñ Abdou laaj nga lu am solo daara moom man nga ne mooy barab boo xam ne si nii ay nit yu bare dañ faa dajee ni association daanaka mooy daara rek ci tubaab bi léegi nag ña fa dajee lan mooy seen jubluwaay foofu la daara xawee wuute ak yeneen yi daara moom mooy loo xam ne dafa dajale ay doom maanaam dajale ay nit yu bari yu bokkul fu nu jóge te ñu ay doomi jullit keneen fa dajale nag di jéem a def ci ñoom yarub lislaam ngir ñu mën a nekk ñoo xam ne bu nu màggee dañuy jariñ seen réew waaye dañuy jariñ seen bopp ba nga xam ne maanaam kun leen jàkk xam ne ñuy doomi jullit lañ ci exemple ci maanaam ci tënk lu gàtt rek mën nga ne loolu moom mooy daara daal mooy ni nga ko waxee rek mooy kuréel la boo xam ne dañ fay yar yarub lislaam dafa jàngale li nga xamante ni mooy téere suñu borom bi waaye nag mbokk yi ñi nga ànd ak waa bu la série pâtisserie nekk fi nga xamante ne ni mooy Touba koni su Serigne Cheikh Saliou seeraba di ki nga xamante ni mooy Serigne Abdou Khadir Ndiaye yooyu ngeen gis noonu muy feeñ ci écran bi moom moo ko defar xeeti ngato yu baax yooyu noonu nga xamante ni xam naa sàmmeen yeeg ñi sant loog si la moom dana leen neex trop ku bëgg a jokkoo ki nga xamante ni mooy Abdou Khadir Ndiaye bu la série pâtisserie mën ngaa woo ci 77 574 72 50 wala nga woo ko ci 76 667 45 06 xam naa ne signé Aliou Samb dina leen ko affiché la foofu ci écran bi sëñ bi ginnaaw bi ñu leeralee li nga xamante ni moom mooy daara mais mel ni léegi coowul daara jamono bi ñu toll dafa bari tuuma yi ñu teg ci daara dafa bari léegi ndax daara dafa yàqu léegi daara yi nga xamoon bu njëkk jamono yi Seexul Xadim wala jamono yi maam Alhaji Malick Sy dafa mel ni sëriñ daara yooyu noona ak sëriñ daara yi léegi dañoo wute lan moo tax léegi jafe-jafe yi léegi bari ci yéen lool. waaw jërëjëf sëñ Abdou laaj nga lu am solo lan moo waral coow li bari léegi ci daara mësul jóg ci coow waaye nañu bàyyi xel yàlla sunu borom dafa waxoon ne walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum problème bi yëpp loolu la maanaam ñun danoo jaamaarloog ñoo xam ne duñu mas a bëgg li nu yor mooy man nga ne ñi gëmul yàlla ñëpp te nag fi ni système bi nag àgg na ci ba ci koromp sax doomu jullit ñu bokk ci maanaam jëratul nga koy tënk ci nasaraan yeeg yahudi waaye ci képp koo xam ne rek ngëm yàlla gi ngay woote sab xol nekku ci nga xam ne nit mën naa jaar ca suuf sax neexal la ngir nga contre l'islam yaa ngi ci biir. kon daal su ma déggee li nga bëgg wax daal mooy comme daal ñi xeex daara yi dafa bari fii. waaw ñi nga xam ne si mooy Sénégal. waaw ñiy xeex daara bari nañ.
mësuñoo néew waaye dañuy gën di yokk waaye ngir leeral tuuti ci loolu ñu la wax ñu xam ne daara mësul jóg ci jafe-jafe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom la daara tàmbalee ndax booy wax sëriñ daara bi maanaam premier sëriñ daara mooy sunu borom subhanahu wa taala ar-rahman allama al-quran sunu borom fi nii lii mooy mission wax yëfam la it ku ne xam ne alquran waxi sunu borom subhanahu wa taala la bi mu ko bëggee jox ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it gis ngeen jafe-jafe yam ci jànkoonteel la ko cay jibril jota fitnaal yépp nga xam ne yu wér la yoo xamante si ni siira indi na ko kon loolu da nga xam ne daara moom day jafe-jafe yàgg naa am waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dund ca fitna yooyu ngir am ko xoolal bi mu dikkee ba tàmbali ko bëgg a yaatal ñi ko ci jotoon di am bu ñuy génn yëfar yi dañoo taxaw di jàmmarloo ñoom daanaka ca la gënoon a tare metti loolu di leen bundu xatal ndax bëggun woon mu yaatu ndax li muy wax maanaam ku yàlla tawféexal dëgg boo ko déggee da ngay gëm ànd ak moom jafe-jafe yi foofu la tàmbalee daa continuer rek ba yegg si ci ñun ñu jot ci. jërëjëf sëñ Abdou Khadir sëñ Modou Ndiaye di kii am solo mais dafa mel ni nag boo dee xool yàq-yàq yi daara yi comme daara yi ni ko ñenn ñi saltelee xam ne da nga yor sa doom sax mu tëral sax nga ne ko boo dafa la daara laa lay yóbbu de mais xeet nit yooyu ñu leen di jox. waaw la moo tax ngeen di nangu ñu leen koy jox ngeen di ko jël. xam nga sëñ Abdou. barab bu ñuy yaree. waaw du daw kenn. lam moom ki nga xam ne moom mooy jaaxal ay mbokkam kooku la ñuy jéem a jël def ci moom muy koo xam ne bu delloo ci ay mbokkam da leen di defar loolu mooy daara ñi ngay gis mag ñu baax ñi fi newoon ñëpp xoolal ñi nekkaloon ceddo yi xoolal ñi fi newoon ñooñu ku leen gënoon a doy waar waaye biñ jëflante ñoom ba nekk ci ñoom nooyun ba nekk ñoo xam ne ñoo wëlbatiku sax di leen defar daara loolu la nit bu fekkee ne si ni daata ay waajuram rek nga ne yow jeexal nga ci daara jee moom it waru koo jël kooku day continuer nekk ku yàqu di te bu yàqoo dana amaan ñeneen ñu mu yàq moo tax ñooñu duñ leen récité dañ leen accepté boole leen ci suñu biir jëfandikoo jumtukaay yu nu mën a jëfandikoo ngir ñu nekk nit bu jub bu mën a jariñ réewum ëllëg ci loolu sax ngay profité da nga ci ngay xamee ne li tax ñuy jéng li tax ngay pare benn barab ngir di fa pine xale bi loolu moo ko waral waaye xam nga ki nga xam ne alxuraan a nga ci moom mu am pas-pasu jàngale mënoo koo gàntal loolu waaye ñi nga war a wax kay mooy ñi nga xam ne dañuy mbubboo loolu te duñu ay sëñ daara wala sax jàngunu ndax réew mi Sénégal amut maanaam li ñuy wax amut sécurité fu neexat waaye dugg am na fi ñoo xam ne ñi ngi yarwaanloo ay gone waxtu wu ne saa bu nu xëyee ndax léeg-léeg yow nga am yitte ci waxtu jàng génn gisu gone mu leer na ne kii deful li mu war a def bu dawul jàngut ndax waxtu wi xam nga ne moom du waxtu taxawaalu ci donga si bu nag loolu war ngeen ko xaar bu baax waaye léegi nag ñiy dugg ci réew mi indaale ay gone yoo xam ne sax duñu am na ci ñoo xam boo leen diggul sax wolof te dañuy wër di léegi boo dajee kooku yow looy wax daara rek ngay wax. sëñ bi daal su ma déggee li nga wax daal mooy bari nañu nekk ci mbedd yi taxawaalu waaye fekk ñi leen jàppee donga te fekk noo xaajun bay nekk ay donga daara waaye nag bari na sax ñoo xam ne moom seen kër lay jógee ay problème famille la ñu am affaire yooyu moo tax ñu nekk ci mbedd yi taxawal waaye nag ñoom bu ñëwee duñu wax ñi nekk ci mbedd yi taxawal ñoom dañu naan donga daara yi nekk ci mbedd yi taxawal rek mais yow sa gis-gis ci daara ci Sénégal maanaam guddi yi ñu toll nii daara ni mel ni ci Sénégal sa gis-gis tey boo ñu doon wax daara. waaw jërëjëf si Abdou maanaam gis-gis bi moom. jamono ji daanaka day duggaat ci li ñu waxoon gis-gis bi mooy benn. ñiy maase di gis ne dañoo war a dem ci kanam. daara daa war a dem toujours dañ koy am. ñi gis ne dañoo war a taxaw xeex daara. toujours noonu la ñuy def ñenn ñi système arrangé wu leen ndax li ñu bëgg daara du leen ko may xoolal ñi toog ci média yi yëpp seen petit gale kan nga dégg mu jóg di ko kas kenn dajale ay xale loolu moom suñu bi dajale ay xale gisuma kenn koy ñu toog di fecc di jàng fecc maanaam baaxut ci diine baaxut ci réew
kan moo ko kaas. kenn. kan nga gis mu jóg taxaw jël tànk maanaam solu dàllam ngir loolu jóg fi. kan nga dégg mu leen di waxi kàddu. boo ko déggee ñu néew la ñi nga xam ne yàlla rek a leen ñor. pour terminer. xam nga ñooñu kenn waxu leen dara. chaque jour nga dégg ay professeurs yoo xam ne si ni ñi ngi am ak problème seeni élèves. dégg nga ko bu yàggul rek élève bi taxaw di jàmmaarloo ko professeur am. loolu daara doo ko ci gis. am na ci koo xam ne sax da koo jàmm. waaw mooy li ma la wax rek jàmmaarloo moom boobu lu ne ci mën a am loolu daara doo ko ci gis. teggin yi ni yore xale bi. moo waral ñi nga gis ci réew mi ñëpp ñu gàddu yenn responsabilité yi daara leen produire. loolooy waral dañuy jiital teggin ci lépp lu ñu def parce que yow yàgg nga ci daara. pourtant lu ne jànkonteel nga ko waaye sa xel mësul xalaat nga taxaw jàkkaarloog sëb sëñ te am na ci koo xam sax yaa ko ëpp doole. waaye nag teggin yim la yar. teggin lim lay jox nga xam ne dalay leer ni kii noggutuwu la. dalay leer na lim lay jox yàlla kese tax. moo tax nga nangu loolu. réew mi de sëñ bi xam naa ne dongee de xam naa ne moom bu ñu fi organisé benn marché moom xam naa boo moom réew moom dana tooñ ma xam naa nañ ñaan yàlla bu dongee marché rek. boo demee Ndakaaru rek da nga ko xam daanaka place yi nga koy gis yëpp. ña ko fa yor yëpp dëkkunu. ñëpp ay dong daara la yu newoon ci daara ji ba jàng ba alxuraan ba noppi wut xam-xam am ngërëm dem foofa di yàqantu ba tey ji ñoo fay jël sax doom ñi nga xam ne ñoo newoon ci école ñu fay liggéey loolu liggéey daara la si. en tout cas sëñ bi li nga wax nii dafa am solo lool ndaxte suñu réew mi di Sénégal dafa bari ñoo xamante ni daara da leen ñoratul léegi leen ñor mooy ay xaalis comme jongoma ju rafet tukki dem ak ñëw te boo ngeen waxee du ngeen ay jullit du ñu mer ndaxte daara moom amul kenn kuy layal daara ndaxte problème mu sëriñ daara bi weesu nii bi yàggul rek fële ca Ndakaaru dañ koy doon tuumal naan doon kii ay xale gis nga problème boobu noonu bi mu amee dafa amaat tamit beneen tubaab boo xamante ni dafay yoroon école football foofu noonu waaye moom xam problème bi benn la dañ tuumal kii waaye kee dafa am ko dafa am ku mel ni ko solo robu avocat keneen ki parce que maa ngi dégg mi wax naan nañu sàng sutura xale yooyu nga xamante nii ñoo nekkoon ci football bi nanga ma naam te dégguma ko benn yoon mu wax ci li nga xamante ni mooy daara yi te kooku noonu jullit la école football ba tamit leer na ba fa duggoon ñëpp ay jullit la ñu. Sëñ Abdou li nga wax daanaka leer di jar jaaraat pour tuuti rek nga xam. ñun dénk suñu réew mi ñan lañ. ñan ñoo leen defar. nee nañ ñi ñu dénk suñu réew mi tubaab yee leen defar. en tout cas nee nañ ay jullit. daara defarul leen. toog nañ fii gis ay yoon. ministère. bu génn. moo xam wala waaw mën nga koo tuddee noonu. gis nañ ko fa ay yoon. mu génn di jàng aw saar yi gën a gàtt ci alxuraan mënuñ koo tari mu jub. gis naa ci koo xam ne da doon tari inna anzalnaahu ba muy tari kenn xamul ba inna anzalnaahu la. ayatul kursi gis naa fi koo xam ne premier ministre la woon ci Sénégal gii ayatul kursi ba mu doon kii jàng dalee leena du bi yàlla wàcc léegi kooku ñooñu lañ jël ñun dénk leen suñu réew mi ñooñu xamul dara ci dara parce que dañ ne ku la yar nga doon ko ñoom tubaab bee leen yar kon ministère bi bi yor wàllum sport bi moom moo taxaw di défendre ay doomam ñu nekk ci football léegi kañ tuumaal ne moom ab sëñ daal te du ko mook tubaab ba Sénégal yi fii moom dañu am complexe tubaab fi ne leen li tax déggoo ci rumeur boobu jóg mooy daal tubaab la problème boobu moom jëru sori waaye kan ne tuumaal ne sëñ daara du sëñ daara waaye léegi gisoo ñëpp journaliste yëpp jóg nañu wax ci wax joo xam ne wax du rafet du ñaaw parce que ñoom ci la ñuy profité pour jaay seen journal man de sëñ bi wax nañ ci ba ne xaaw wëlbati ko xam ne lii du noonu waaye biñ xamee ne du noonu it kenn waxaatu ca te pourtant noonu lañ waroon a jógaan nag bu doon te ne ñu baax lañ lu baax rek leen ñor ne nag ndake du sëñ daara du nangam ndeke du sëñ daara waaye sëñ daara yi ñurul leen xam lu leen ñor tas daara damay laaj ñaari laaj rek ba xam ànd nga ci waa wala déet muy li nga xamante ni mooy daara modernise daara ndax yow pare nga ci pour ñu modernise sa daara. waaw jërëjëf sëñ Abdou. lu gàtt rek après ndax waxtu yoo xam ne waaw wax nga dëgg danaa ne waaw. d'accord naa ci moderniser. maanaam parce que modernisation moom. jamono ji ñu toll. lépp dañ koy moderniser. waaye nag ci façon. parce que boo xoolee ni sax
am na atte yoo xam ne ci sariya bañ ko daan atte booba yenn jumtukaay yi amutoon jaay nit ñi nekk bitim réew nga yittu waaye dangay gis na ne dem nañ ba mën koo jëfandikoo ci sariya loolu lépp yu nuy dikkal la parce que ñun ñoo ne ci société bi chaque jour day ànd ak ñun ci fan maanaam yii ñëw yëpp parce que chaque jour mu andil na lu bees waaye nañ cay dunde ba mën a dund ak suñu diine mu ñoŋ ñun ñoo koy def loolu moderne la tudd rek mooy def ay coppandiku rek pour mu gën a baax li nga xamante si ne duñ ko d'accord mooy ñi jàpp ne moom daara dañoo war a bàyyi yalwaan loolu laal dama fi dama fi terminer tuuti rek waaw nga xam ne moderne mën naa ne waaye ci côté yàlla moom daal digle ñuy saraxe waaw te it yàlla bu waxee ne ñi ñuy joxe am na ñun war a jox am na ñun war a jox li saay loolu moom maam ñi laaj dañoo am àq joo xam ne si ni dañ leen ko war a jox sëñ Saaliwu Mbàkke daf daa wax ne naam de yalwaan me dañ ñu koy teree naam mos waaye nag mënuñu ko bàyyi ndax yàllaa ñu digle ñuy joxe ne te sax xanaa kay yalwaan mi dañ ko gën a defar waaye ki bàyyi ko fii Sénégal jël avion dem ba bitim réew di tàllal ay dossier ñu koy jox day yalwaat waaw jërëjëf sëñ bi defe naa ne question boobu sax moo nekk question mujj parce que man foofu laa bëggoon a terminer li nga xamante ne ni mooy sama émission parce que li ma gis mooy la moo tax état bi di tere yalwaan ba noppi daara yi ñooñu daara amuñu financement kenn amul benn kuy financé daara yi waaw loolu moo xam naa ne dañu doon lu gàtt rek après waaw ñu daaga doo jeexal li nga xam ne parce que loolu li nga ci mën a misaal rek pour lu gàtt rek mooy gis nga ne une minute rek waaw da ngay gis ne élèves yi xool bi ñu jàng école état bi am na ay écoles yoo xam ne public la dañ fiy jàngi duñu fay moo koy fay dañ leen di financé professeur bu élève bu dem ba université da ngay am bourse kii yooyu yëpp état leen jàppale waaw doo nga daara bi lan la ko état defal bi mu demee ca daara ji ñu tàmbali di jàng ba ne mu màgge ba bind kaamil ba def la muy def lépp état mësu maanaam reconnaître ko sax bëlewu ko ci kii te pourtant ñun ñëpp ci doomi réew mi lañ de foofu rek ngay xamee ne kon kii bëgg jóg ne maanaam day tere lii deful la mu war a def bala ngay jëlu yar di xaaj yi day fekk nga jiital wax wala nga def li nga war a def nu mu def boppam yàlla fekk si ko jërëjëf waaw jërëjëf Ndiaye yow xam naa ne du ma doyal caw parce que temps bi ma si Aliou jox mi ngi may xooj fi mu nekk nii xam naa temps bu gàtt la xam naa damay jàpp beneen bis boo xamante ni daal dañuy gën a yaatal jotaay bu baax a baax parce que heure bi ñu ma jox fii dafa tuuti loolu xam naa ne si Aliou moom ji koy sàmbeen jéego jàpp moo tax sa bu ma jox temps bu tuuti la may jox sëñ bi temps bi jeex na bu laa série pâtisserie Touba Bossane xam nga ko waaw mel na ni ñoo ngi koy dégg nag dañuy defar ay mburu yu baax ci sëñ daara yi nag waaw mel ni léeg-léeg xam na dangay bañ ci njóobi ni kii ma waaye si njiili moom xam nañ ko masha Allah waaw kon ñu nga àndoon ak boulangerie pâtisserie Touba Bossane Seera ba di ki nga xamante ni mooy Abdou Khadir Ndiaye ñoom lépp loo xamante ni day jëm ci wàllum fëriñ rek dañ koy defar waaye day defar ay ngato ay lépp daal mënu ma ko wax parce que day bañ sàmm ni di ma summi en tout cas xeetu yu baax yëpp daal ay lépp loo bëgg daal boo nee da nga ko fekk pour nga jokkoo ak ñoom nag mën ngeen li woo ci numéro yaa ngi noonu affiché ci suufu écran bi muy 77 674 112 50 wala 76 667 45 06 sëñ bi ne tàggoo waaw santaat sunu borom subhanahu wa taala bu baax tey santaat Serigne Touba bu wér a wér jërë ngeen jëf beneen yoon ak beneen gan bu spécial mbokk yi da nga bëgg a am ci li nga xamante ne ni mooy suñu ay vidéo da nga dem YouTube nga abonné te bës li nga xamante ni mooy tous kolos bi wa axi daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin ba beneen yoon ak beneen gan